Démocratisé. Kalpebi gëna yomb, gëna woor, mo leen di ñaanal kooru jamm. Orange Money est un service de Orange Finance Mobile Sénégal. Orange Money. Tay mom, Fatou rek lay bëggé. Fatou man. Ci bëggë de galago, Fatou ngay yapp sa ñuma ko dé. Ah, yapp ko sét. Ko yapp ti nga xamné ci son Fatou mo mën avancé. Fatou, la première charcuterie bien sénégalaise. Ak héritage couture ay ñawuyu taru te xew ci jamono muy mariage wala baptême wala xew bu mën ti doon amna ñu yitt ay prêt à porter ñewal showroom héritage couture zone de captage rond-point AMG mag wote ci numéro yi 77 643 80 59 wala 78 636 02 03 héritage couture l'héritage de la mode sénégalaise. Jox ma ling ma daan jox do ma gisse tay mo gondan daan mo sey kat de xamni ko day yereem ye da ngeen bëggoon xam sama secret waaw kay leen bi moy jeton plus classique tangu ak asayam amu ci moro ko duggu fekk ko fa ci ndeg gu yom bi moy madar multi usage bi mené ci bép boox ak madar cristal bi bu parfumé bi ak deugar bi nak moy noura luñuy wëc ci sabu yépp ci mom mi la dajé nonu la yombé HD industrie moy suñu nimbal. La vie est un voyage rempli de défis qui met à l'épreuve notre force, notre résilience et notre détermination. Mais au milieu de cette endurance, cette abnégation, il y a la volonté de réussir à travers une course acharnée à la poursuite d'une vie meilleure. Yes! Il nous est aussi arrivé de tomber et de nous relever pour devenir plus forts. Chez Enduro, nous comprenons l'importance de la qualité et de la fiabilité de vos appareils. Grâce à notre technologie de pointe, nous offrons une expérience unique qui vous permet d'affronter les exigences de votre quotidien. Nos appareils Enduro sont conçus pour améliorer votre style de vie, faisant de votre maison un sanctuaire de confort et d'efficacité. Enduro, l'endurance de la qualité. Electronicorp, partenaire des grandes marques. Démocratiser.
Salut Nabou. Salut Djadja. Ça va? Je vais bien, et vous? C'est Marie de Vépère qui m'a dit il y a une surprise que je prends dans le tapis rouge, c'est quoi? Effectivement, monsieur de faire inscrire de chez nous un programme pour nous aider. Condamné, nous sommes des gémois. Dans les ibils compte, fait du tapis rouge, nous avons versé nos amis et nous avons mené pendant 3 mois. Maintenant, si vous avez 3 mois, ce condamné ce matin, vous avez une fille de tapis rouge. Tant de produits, salon, chambre à coucher ou la salle à manger, tapis rouge livré le coup, c'est une bonne idée. Xewul bi la len tapis rouge indil pour yeen suñu star. Ah, comme Marie de Vépère ñewna fi ibi condamné versé ba meutal té man yeguma ci dara. Ah, lolu moy surprise bi. Ah ma chérie, loy joy tamit. C'est le content bi ça passe. Na cey tapis rouge yaay ndimbal njabota ak suñu service condamné daw ci len gaaw u bi seni compte fi ci bir tapis rouge. Cette promo qualité commence là. Lep ngir taral seni keur avec une réduction extraordinaire. Chambre à coucher promo à 650 000 francs. Waouh waouh! À 650 000 francs. Chambre à coucher promo 999 900 au lieu de 1 200 000 francs. Chambre à coucher promo achetée, nous mettons les 2 chaises en bois à pose-pied. Chambre à coucher VIP achetée, nous mettons les tables petit déjeuner ou le trio de table. Salon VIP acheté, nous mettons les moquettes. Salon promo acheté, nous mettons les coussins. Tapis rouge, tapis rouge, tapis rouge. Bilaya nous bug. Té lèr nañu ni yañu mom def lén ni Marie de Vipère chérie Djadja am sa condamné ci tapis rouge am sa meuble yaxanal sa poche tapis rouge 77 730 87 87 Dakar Zak Mbao pour Thiès Touba jay dolli ma fumu jam ak ñun indi na mosop chakene dé jog lèr jog lèr jog lèr ay chaay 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 dikati nañu ñogi ni dolli ma mi ci portu jaakri bi dafa ba ne muy mosali ak ñamali sa yu ñewé ne mosali ak ñamali sa yu ñewé ne dolli ma jaakri dafa ba ne dolli ma jaakri dafa ba ne dolli ma jaakri dolli ma fu mu jëmaté ak ñun andina portu jaakri de jog leen ay ja ay ja ay ja Dolly Machakri de vos Overner. Pour vos petits déjeuners, goûter ou même dîner, choisissez le lait Nour, un lait savoureux, onctueux et crémeux qui vous fera chavirer de plaisir. Le lait entier Nour, votre meilleur allié pour des moments joyeux. Sidiru Eru Korgi, Orange Money def len di sagal bes bune. Avec Orange Money, faites vos transactions et bénéficiez d'un des 100 soukoukoukoukoukou d'une valeur de 10 000 francs CFA offerts chaque jour. Pour en savoir plus, rendez-vous sur nos réseaux sociaux. Korouk Djama ak Orange Money. Dogu Jam ak Corned Beef Sarah. Pour faire plaisir à vos proches avec de succulents plats, choisissez les Corned Beef Sarah. Que ce soit le Sarah poulet ou bœuf, le goût est toujours au rendez-vous. Ne vous faites surtout pas prier pour vos petits déjeuners, vos goûters et dîners. Optez pour les Corned Beef Sarah. Avec les cornes de bœuf Sarah, la saveur est toujours inégalée. Thiès Habillement est une entreprise de confection de vêtements qui a démarré ses activités en 2016. Nous sommes spécialisés dans la confection de costumes africains, chemises africaines, tenues de travail industrielles, tenues hôtellerie, blouses, uniformes, etc. Nous travaillons en collaboration avec nos partenaires. Le partenaire peut avoir tous ses produits avec son logo et son numéro de téléphone. Et s'il sait dessiner, il peut proposer ses propres motifs en format DST. La réalisation de ce projet, c'est entre autres grâce à un personnel dynamique, professionnel et jeune.
nous ouvrons nos portes à tout collaborateur africain et international. Le gel douche exfoliant caviar est un gommage naturel qui unifie votre teint. Le savon caviar antibactérien enlève toutes les imperfections et vous donne une peau lisse et satinée. Le lait clarifiant caviar est connu pour nettoyer, clarifier et unifier votre peau. Le sérum concentré caviar est conçu pour traiter les zones les plus sombres de votre corps, les coudes, les mains, les genoux, les chevilles. La gamme caviar a été conçue pour corriger toutes les imperfections de votre peau grâce à ses ingrédients naturels, le curcuma et le miel. La gamme caviar ralentit le vieillissement et vous donne un teint lisse et satiné. Gawel, dinga tardé. Chaîne yu rafet jaaro xaliss yu rar te am sen makhal jeune budgetier rek moko fa am wa jank da ngay xew wala ñulay indil waru gar ñu ndayel la wala nga doon jëkke mba ngay anniversaire bëgg ku la sen say or di tak comme pas possible ak sa xaliss nu mu mëna toll 50 francs ba 1 milliard yexil nga toj dekk bi yow colère bi mu am ak clientam taxna yow mën nga verser bo nekk ci rew mi wala bitim rew ba sa xaliss mat nga daal di jël sa or alors qu'attendez-vous contactez makhal budgetier sur le 77 910 60 95 ou 77 485 15 22. C'est le budgetier du peuple. Il y a mon, il y a un peu d'olé, t'es y a gagné fait tes râles. Je vais faire des marchés. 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 Je vais faire des marchés.
mais il faut bombarder. Lui, il n'y a rien. On va rester le dimanche. Il faut que tu aies des chèques pour les gens. Il faut que tu aies des chèques pour les gens. Il faut que tu aies des chèques pour les gens. Il faut que tu aies des chèques pour les gens. Comme ça, je suis venu vite faire. Il faut que tu aies des chèques pour les gens. Tu prends le taxi? Tu prends le taxi et tu prends le taxi. Évitons les problèmes. Il faut que tu aies des chèques pour les gens. Si je sais ce que je dis. Qui est-ce dame? Je suis venu. Je suis venu. Dame? Kay? Dame? Allô? Ça? Oui, ma. Je suis venu. Allô? Non, non, je ne suis pas venu. Je suis venu. Non, non, je ne suis pas venu. Je suis venu. Je suis venu. Mambara! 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 Way Alvara, Baba Alvara, Ya Alvara, Ja, Ba, Ba, Ba. Hey, Daurek. Amul Are. Mena kamu kan? Nice. Cool. The Daurek. We lock. Amul Are. Babi nice. Wow. Mulu khalat lolo kan? Lolo khalat. Ini mesin ngamai dugal. Kamu ngamun. Problem di moy. Bude ay affair do orak yoy. Man sama del man nanti set. Ini mesin ya maîtriser. Ba fere boy bi ci bir mbar bi la nek. C'est comme man lok ma wara baye di la fréquenter. Bis bu man bu gor sibe boy mën na fam plaignant boy bi ya gëna dajalé morning bi. Si. Mesin bi nice gongo. Wow, wañ gu wow kongu la. Bul sax khalat lolo gan. Bu wow kongu la day naw. Jakarta la. Ha bu bes tax. Katem. Da ko fam wa baxna en tout cas tay liñ nara and tay liñ nara takaliko dañu and di les plaignants boy dañu and ma yow ba faw bi bokk la ba bagage mom bu gor munuma ko gérer de xolal mom bu gor mom bu neure indi plaignants rek xolal wala ma jappala tank quoi mom essayer père ndiaxi mom xolal sama noso quoi ma nga fa mam la lay wax sama mam bu ma ko fa fofu nga may jappal père ndiaxi wa me xana lok da ci xew ci digeunte tay tay xolal eh mama may top de top mo ngo de hey xol ma fi day daw rek mais lolou la bëgg xam lutax yow ak mam xajeek mous la wut mais legui ñeñu la ma jappé sama penn bay bi hein la bëgg nga jël ko nga yobul mako tongor day jënd jën après nga yobul ko marché mu def ay course nga jappalé ko nga andi wat ko fi hein ay wa ya ma xana xama ma ku ma yob dama kay fanalo ya bari taxanti allo la né mais da yob ko wa ko bay yob dama kay fanano pour xam fuma wara jëm ak sama emploi du temps dal lol ma régler ko dam wi ma gis nga fiñ taxaw ni ñun chaaxani ni ki da fay ndugi da fa wara togg wa jëlal auto bi nga yob ko mu def ay course man ha do go ma ay ciow nga ma bëgg andil wala ay wax ciow lan ya say ay neewna ma kuma yob mu rendre compte ma mu wax ma dam am na la bëgg wax ki du locataire ci kër gi ki ci kër gi la dëkk est ce que ya may dégg ni ma amé droit yek ci auto bi kenen ak kenen am droit bi mom nonu la amé droit ñu ko le yobbu ko bu ñu laajé kan mo la ko def lo nga ne maxu moko def ñu ben pare an ci abé auto bi ñu fess ci mo ngi jël ko man ay wax lay bay ma bo ñuy wax man lañ wax wala ñu cherche des problèmes mo bay mu jël taxi rek comment ça je cherche des problèmes non mais ben problème ay wax yu sew ak sa yaay de ko ci fess ci kër gi la def lan mo tax ñepp di jël auto yow ngay jël taxi lol ma la Longaya wala ngal barki xam na ngay dof doflu longaya yam ko set mon dama la nuru ku lay la sox dama la nuru tot wala nuru fek ba ma togn way gan gënal ci li nga nek bis bo jémé tal sama galé sa bombu yi ngay wax ni fa lañuy jaar exploser ba faaw explose no no ma xew yeb ma ragaluma lolu ah lolu ngay tek mantisme wa na zéral sa boy ko lolu ko jaay sa boy kay kay to avé do musil akhlé le bokul nak non non buma tégal lolu akhli bokul wa mais bul fi tek mbay hat wa nice kon nice nice de toute façon lo may neub dina ko xam lu mu wara dara allo ba bara ay nam encaisser boy bi ñew salaam bismillah axel ya gankan so axel ah sorry pek bu mané axel togal
mon gars m'a baillé rek ma ñëm ñibi do ñibi ah ñibi pour lan xam nga ne man waru ñu dem fu ñu dem ba par ñu ñoo ñu tok ñu suma def non man xam nga saay du taw may fobé rek c'est à dire am ñi ñaa su kër mon nga ma baye ma tok sama kër ay bayil wax eh mon bébé ci lo nek comment tu vas yaay ci jam papa ñew nga ma fi yoy ñew nañu waaw ça va papa sañ sé nga dé sañ séti nga ci nga dëkk nak na mon na na papa ça va papa yaay ci jam may go golu bu ba da yaangi bi jaaw dé yalla bax yaay ci jam papa ma ngi ci jam ba tay di nga to xaaral tay ma to gu dé waaw nga xaaré man na xaaré sëñu bu ñu xaar ah hala hein Non, ça va? Ça va? Ça va très bien. Je ne sais pas. Ok, tout à l'heure. Je vais te faire un peu de temps. Je vais te faire papa. Je vais te faire non ni ma la gisé ni fi nek ni mom wax deug yalla pou la xol xamné yoro sa air sénégal airu avion yi nga yor daba avion mën na lu dé daba arrêté jaru nga may jëkëntu wayo na nga bélé jongoma ni la lan la ni mën di xawma sax wa luma bëgg xam gaay lan lañuy xaar ci yow wala dañoo gumba gaay dé mo buñu xey dañ ñi ngi non rek en tout cas waye yow ñoo bokku lu dé lu gaay di xaar ah oui ma xam lu ñuy wax naan jëkkeur yomb na waye bu baax be jafé bu gisé ko baax dinañ sey lool mom dëgg lu ma and sama doom mi ngi fi mam jor mam jor ñu mi ngi fi da ñew vacances fan ni mi ngi sénégal mi ngi sénégal ay yo mam jor gis na gis depuis mu nekké xalé mignon ma sha Allah mi ngi rafet batay wax nga dëgg dé mi ngi rafet ba légui xam lu ñuy def jaaral kër ga téna bu ni ngeen nuyo sa papa hein li nga sol ni rafet na ko mepp pour sa papa alkali ni ci bir keur gi yere bi nga sonni li rafet na nekko ci sax a l'aise tena bu doomu julli day sol du yew li nga sonni ñak na kersa lol yaayo ta xana nak yar nañ la fiñ la wara yare yow yaamo ey ey ah li ne ñap ci sa yaram bi ni xana xamo loxok lepp awra la li rafet na li du cher sax xale bu baax day am kersa de nga li nga sol rafetul tay rafetul suba ah demal nga yeug nga sumé ko nga woddu ci seur salam alaykoum wa salam do def ma xom ça va da nga gennu dama gennon wa yaangi ci jamm alhamdullilah ça va alhamdullilah yeah fo bon eh écoute alkali bayil marem sall mi ngay jinn ay problème mi ci dafa bari problème ci nga yow ku fekkewul sa jotay dina dekkal marem fu mu dekkul te lepp yow la bayil di no meuna faible ci kanamu jeyna ba talbi ba muy sollu bonam li ba marem dem di wax ak mom te yow ngay kilifa keur gi di bayam pour lan dang ka ragal wax deug wala dang ka rusa wax deug man borom keur la mais duma borom neek c'est à dire jeukeuram mom mo yor responsabilité voilà ki bu mu amé jëkkeur nga ci génn man ma génn ci ëlëk yowmal xiyam kenn duma laaj ay dossieram yëm mom jëkkeuram lañ koy laaj man xam kan lañ may laaj Mariam et mes enfants allez arrêtez ah non duma arrêté c'est la vérité maxumi baxu barki demb mi bu dé barki demb bo bëssé baxan bi so génn tologul fenn jéna ba tal eh la ñay mëna am da ngay régler jéna ba tal bi wala ma régler ko xam nga si naka hésité ma ñeu fi jël yett parce que li gisoma nopi diko xol parce que yow ya wara régler li yow sa ngi fi indi yett yow dama nak indi seydi djago xam bi ak sama dom djuma boko gisé da ngay bëgg da ngay contane
on xey bi pas du marchandise jambu yi nga ma bëgg jox déggal wax ju ñaaw ah dét yaa ngi sénégal bo wote ju ñaaw déggu ma la nga dang ma andir sëri wala ligi ma laaj la dama mësa dem voyage ba ñew té indiluma la sëri ci yow ak sama doom walu mo mësul am han lool mo mësul am yalla daf ñu dajé ni rek mais dama non wo téléphone yow mo xawma ka arrêté waye sa lox mom mësta juk ci juma jam néna badjel bi nga xamné dañ koy téral ba su xew muy am gatché yow boko ci yow juma jam bës bu ma lay téral ba su xew da ngay sigi ci kaw xol ndax lu na def ko ci mom nak wa badjel may bay nak wa badjel moy bay te juma sama dom la toxé nga ko waxé nga ko ana gis won mo nirowé ben ngeen ben noir bi mais ñepp dañ lan ya ko juk lolo tax nak nga wara ñew kërta légui xam ñu ñi def dañay jaar duma suba nak je ne pense pas que dina am disponibilité pour ñew dama am xew oui sama mag di nek norvège dado doom lañuy mayé dama supporté wal légui xam nga nu ñuy def bal ba jeudi jeudi mom inshallah ci carton yalla ma ñew waaw jeudi dafuma dara parce que man xolal suma ligënté sama business da paré kër ga lay tok dal jeudi mom dawuma fenn parce que dama ra soxla waxtaan Patim cham bu ma laaj Jaynaba sama gatcha tay bi tok ak alkali Jaynaba suñu dom genn solo bon ou yemurus mais man ma choqué man ma rus man mi di baye ay yep yow la fi la fi xel bi taxo manalam bo sa dom nga yedduko won Jaynaba nga xamal ko lan la wara def keur jeukeram lu mu warta def taloxo xew defante xex kepante asik gatcha national tay lañu am keur marem sall te xamna retour ba ngi ñew dinañ amat gatcha retour waaw yow moko jalal la yow ban problème nga yow ak jeyna ban ta lan la war meuna sol lo xamantene war na leena meuna choqué que marem sall la solul yere yes lu ngi dan sol fi ah waaw parce que fi la ko tamé yow mi ndeyam nga bayiko ci bu ko solon ci keur gi nga woko nako eh jigen li lay sol li lay sol bu demé keur jeukeram lol lay répéter limu namp rek tay lol la gal fele waaw jeyna ba amul luma ko waxul ta bañ koy maye la mariage ba di jump jump yeb dugol nako ci neeg waxtan ak mom xamal ko ne ko même bu fekkente ne da nga dem di sol lu gatt wala ngoy sol lu bon nayim sa biir ne yak sa jëkkeur waye ci biti solal lu jot lu yiw li wax nako mako waxe lolou ngam jeyna mako kisse bo ba legui dal sama loxo joy ciak ñak ngor tay nak lay doga xamne marem sall yaayo na jeyna ba moko wo ci ruq diko yedd gis nga bo ma tour jeyna ba di ngi ko ñak ndax amna benen yaay ma nga fele yaayo da nga nan contant la ndax xamna ne fim nek ni tay ji bo delouato legui xaxolam bi yang ci fekk contentement laaj ma lutax sama gatch rek lay wax yow yaakar nga yow ke motali la ya sa dom je da nga nan da ko bëgg wër yow togal fi rek yaangi jappé ko non rek gis nga xol du bëgg bañ waye du bañ ba paré di bëgg tay yow sax xam nga ne non la yow xam nga ne kele domo sa dom nawlo ko sa diko domo ta bu señoy du fa finan bay ko sa dom watch Yeah, you boy, then I see you now. Bye, boy, then I see you now. Ask a meet up in then I see you now. Send up in the car. Tell me where the tongue is, they say, you know. C'est quoi? Je vais pour manger, moi, d'accord. Non. Ben, quand nous, on est quoi? Non. Attends, on va parler là. On dirait que dans la chambre, on est frustré, on est frustré.
Tourne-toi. Bé, arrête ce que tu fais toi aussi. Tu me mets mal à l'aise, hein. Tu vas mettre un toi, moi. Bon, défini, tu vas mettre un moi aussi, man, confiance, voilà, dala. Tu as ce tang bing à Koni. J'ai bien fait de changer de lieu. Mo dama la fi mo bax nak fi ñu né ni fen gënu ko non bu ci lolu mom na ci xel dal waxtan na ci ak wali ba mu oké waaw ñu diru tabana xalatu rompoy de manik dafa xat nañ ko yobu arena national suma ko koy yow legi ñu dama wax salimu tege yow jëru mo am ban wala dara ba ma téel sama xel sonu gi ma sonu tay ti xawma xawma lu ma fa toge xawma ya nga fa ñu dañ Je ne sais pas si tu es un homme. Bul fataliko yawit nak yang may deg yow xam nga ne xew sama digante ak xew xam nga ko man nak giwol la nak nañ waxante deug xam nga ne mun ma tok ñu yegal ma xew me ta duma dem musuma tok ba xew jeexul ta needuma ko tay xaaruma sax ñak ah amna yenn yo xamne nak yow ya may comprendre nak tay yow la tagu ba nga baye may nak mu kinder bal li ngay def mi yu jangu dund wax nañ jugge ci mbeddi dugal na la ci nek xana beug nga dede man xam nga mbeddi mi la motax ma wax la man du dara de juste que sama papa bëgguma mu ñuy gis wala am ku ñu gis dem wax ko lool motax ma wax la ñu xol fenen mais man wax mo ñu fini de sa ba mu da dem ciess ay jang ba dina fa yag rek eh ba jang de tax ma fa yag fa yagge man fuma jëm mu ñu dum bëgg di am moment yi ni di nek ak yow intimité ni li dara da ko yow tamit xam nga ro mo wara yag fo ni meuna conscience parce que man atou buma lay gis ni damay xam ni mbeugel gi ma don wote demb ak barki dem mi ngi fi batay te xamul tax na man xamna ni beus bu may tok juk ñu ne ma yaw yag juma ci am c'est fini ce jour là dina met ci man da jom lo bay na ngay xalat ah do fi indi xalat bi worul de lol do am bu may amé alek jour ñu immortaliser moment bi parce que nak ça fait très longtemps qu'on n'a pas eu de photo ni de vidéo. Tali jël suñu photo vidéo de ce fait. Man ak yow ci tok sa kër bo namé sa morom rek da ngay jël. Comprends? Viens par ici. O bébé là là. Ouais yow xol xam nga fanni problème man problème kessé lay bañ. Instant li problème rek dafa doy. Xam nga sama papa yow do comprendre affaire yi mënu fuité wala dara. Ni ci commencé ko gis ba sama papa jot ci. Man légui man risque amu ci risque man. Man dama ci amul risque. Li tay bu gennon man la lay def sama carrière man aussi mais yow grawul sax yow lañ la ko même wal nak la mais yow sa papa ngay wax mais bay li ngay def bébé yow li du dara mais bay non rek li yeb après dina jeex xolal li yeb dañ koy fatali ku bay non rek après dinañ sina ba doy rek jeex ci la mu tout tar yow tok bax ni bé jeex ci tout ni ci bax na bébé Definir
Touba Diak. Mais do mo bay fi ba heure bi ba waxtu yi ma xif xawma sax reer jaaruma ci reer ko dina reer yow xam nga ne man lolo tax ma parax parax ba ne mondial wacce ma lo meun déposer ma xam nga ne lolo tax ma parax parax daw jëndal le tibbi bu ñor xom debi wa dum la wutaat da nga ni original bi bi yek nga xam da nga jëre mu ni denk fi tok bobu la la indi amna ketchup am kaan bi jarul ketchup yow wutaal be kaan gi def ko ci côté bi rek mu ne ma ber ko wa may ne dañi no bay may ni ko fi sa ñu jaakarlo ma saxal la bobu touch am nga stay safe indi Aquanic, ce sont des appartements qui peuvent aller jusqu'à 354 mètres carrés avec vue sur mer au niveau du salon et de la chambre parentale. Aquanic, c'est 13 ascenseurs, 2 piscines, des portes sécurisées avec empreinte, une salle de cinéma, une salle de sport. Aquanic, c'est le choix idéal. Séneguindia, numéro 1 de l'immobilier au Sénégal. Assalamualaikum Sénégal li nak yena ko mom gis lu bax djel ko djox so dom na tax mu yok djom nek bankat gem sa bop nango liguey lo gem mu gem lolo gem ko gem ne king bi yow lay don waay li nana re waay eh li nana re ci yow la dess loy monti duggu nak ciowane jom je nek ci modou boudé football sadio mané genn pikine diko ñafé xex ni fikine tabax galé police maçon usine marchand ambulant bék ñepp ñoyal ku nek na gëm sa bop fo monti nek nek bo dé dox té do gessu dara dula téré nek yusu ndur ken xam ko won da percé gëm ko nek king même baba ñami da gëm bopum xol mo nek waye li nana dé waye eh li nana dé King voit son rec. Ouais, Linalé. Ouais, Linalé. King voit son rec. Bien, bien. Assalamu alaikum. Alors, Amina, ça me semble. Ah, la bonne année. Je suis un magna. Limu jël ci mama dafa paré am yow dem bayyi ngay fat ni billahi seysan da ko xofi bagay dem ci salam lay wax moy yo salam no da ma ñew na e da sa ay way sama chéri ñu la ay way man xalal ma nga xalé ba ba xalé la gam sikim yu tey da et yo bi fini nek ci ñak sa jamm de Non, maman, il y a une surprise. Ah, ouais, maman, il y a une surprise. Il y a une surprise. Il y a une surprise.
yow do wot do set ci luma nek ala li le sax nga ni mam jeul li bobu nga jende sugar wala way dara ya am deug nang la deug la ya am ya am deug am bu fi nek di wax ko son ha do mi ba a ko non ngeen deug ba yeegi mi ma ndak ngor la ah yo kay la fi mu ne ni ah ndé fa ni ma ci ay loxo wa ñu ñu ko mam am na na wa dalay wax lo rek non na ko ma xam nga topato wa taxaw ko ko tay nak may def ton ni ma ci ko la topato da sama mo wala say ay mam am am yego sama soxna mamé yoy mana na fa tan ma ko takal ma soxna la la mam am nga wujju dé ko di ko lol ko ma koy yega la man man la fi ngeen ci kene ba tudé mu tuyé ko ma koy yega non mam am nga wujju jongo mo xar ba wala ko la hay la la dina ba mamé ma vie au monde dit que tu peux correctement ma tellement là les fait que d'abord il n'a pas été capable de m'aimer comme mal ni ma je ni holi baby nuyu ko sal la sante sal na yo yo sante ba tal ba solution bi tal yo sa ni ci ko ma ñewu ñu don na ndox ta mama ru dama yegg ni nga don def papa surprise yay boy ay yay dano ba mo ni mam ben bañ yalla la lepp la lepp la dama ne nga tok yow mi ci sa tok la mam mo wax ak yow amina may ma rek may ma tout rek may ma am sa di wone fi ñu bañ ni ko match yow yow la jox sa ay wal ci bu ma ne la xir ba jakkal ak sa nga jël do xay wax ande kan ba den kan la wone ñeek yow yow di bari ma yalla lepp la fi nak ko may nak ko may dafa dama ni yugo ben moy premiere faute ñaare ba yow ana li ma la jangal ana li ma difo ci yow ay ndé kané bi ma denkon ay yow yaama def luma metti yow li lu mu do ñu wax bu ñaan nga ni ma day doone yow comprendre do luma fi comprendre ak lu fi ni te comprendre lo gis ak lo deg nga di marax ñi nga xamni door nañu baxé bu ñu juddol ak indalé marche ku do rouru sa yaay gër ci wéñ gu ñuul nga may rax yo salam tor bourgé da ana di horé ma ana la horé ma yo mo wax nga di ma rax dérax sama dérax té dé sa gëmbi ta rien na dir lay wax yéen musuma lay ko metti ya gaj wax mon musuma lay ko metti ay jinga ma def nak luma metti lo xamni mi ngi sa waxol bi yéen lool nak waye bu ba démé la xé fekk sa yaay jëmé yow luma koy wax ak denkané bi ma denkol ak lima waxol yow nga salam toro bourke de ma indi na la lu sedd man dama la suko dama jabes ya ah mo ci da sonde ke jene bay bax ni kenna bax na yobul mo ci da sonde da nga do wone dial class bi na gën fugu ko bi tay baye buntu bi ni mam waaw ko man musuma bëgg lu lam def waaw waaw way def nga ko tay xam nga sama yaay ni mu wax yow sok jour na nekkal ko sama nopp waaw man xawma kenn ku dul yow yaay bi la amna ya lepp li ma mel yow yaa ka def wa deug la yaay xex na ba sonu yaay pour li baña am wax ma ci dara lo ci da yaay limay xex gën wal bi yeb sama xel day nekk ci yow wala ma ci dara yaay alkaani luma rek la la ko ndare ci musse guddi ji bi la day xoti bu yow nga jur sa do mu war tak dugg ci keur yow ngeen wax ma ni ma taal man la tegal ci souf ya na man ma na taal ko ngani ak di dom ji man nak juruma ko yaa waw legui nak man nak alkali ñu ma jur yaa alkali deglu won sax sama carte alkali manam alkati du baye dur dal kon mom famu newon lané ba legui mais man nga wax ak man man li war am te duma ko yé bobu upp na ma toilette bëgguma dara lu la metti metti na ma bi de mom xamuk mo metti way bi
bi mo metti na ma tare ke bu sa gudi jibe da xoti fu yow ya ma def li yow yow ya def li yow yow man mo xam tay yow la nga ba wax ma tontu la ben man la ñaar ah nga ko seri ma ndu ay way ji fuma ji mak bi gatcha way ay way mam luma na xadi ah way la metti won ko yalla xam nga man dama ñew rek pour fa dama ñew rek pour na dama ñew pour quelque chose xam nga ay ki mais il faut ma tok li al fuma lijeentiko da na ko deub na koy deub ndox te du mako de nga wax da ko so yo te dal ma sa gemi ta rien à dire je te dis que ta rien à dire de go lol te dal ma sa gemi li ngay def nga ko ba pare jeexna tok tok ma tok li ma bëgg dal moy li na de mangi fi inshallah dañ nan teug dawul mbaa wa dañu xamé toro di dawuñu mbaa mbaa la wax li sallam toro burge de rax mo sa du soti xamna na lu ne nit dina ko jek waye bi mom moy kakko ci bi bi moy kakko ci jeex na palpiter ni xamna ni bo moytu dama lay wacce yow bo duggé rek nga né umu dal sa way dal bobu day metti mu ñibi wat quoi je me sens mal dal da ngay palpiter sa way yow c'est une en cours de route da nga ñu rek calme stressé wu melni élève terminal bu wara jël résultat bagam lan la mu xéer invité ñu ñun ñaar yoy lo melni ku mësul ñoo fi mais chaque fois mu daan joggé voyage def ñu daan invité ñu ñoo fi fi min nga ko ba ata ba dou limale don wax nan bayil ma may la xale bi yoy mo la stressé ni ok donc laisse tomber hein bayil ma jënd glace amul problème yow li ngay wax ak limay wax djégé wul sax umu bam ñuy invité ñuy and mak yow du agnci bobu dara raxuko mais yow xam nga ne dernier moment yi ñu nek yow ya ko ñëk rax dekké sama nopi bi kay ma may la sama rax kay ma may la sama rax ñu na dédd na way coïncidence umu khairi woté sama kër ami mbay décroché umu khairi daf ma câlin ci kanamu fatim cham ñu melna ay dëmm sama kaw man lo jeune bobu la am dam depuis ka ma wax la amna lu ma la waxul yu nga ne ciowli bamu amé amé mbay dafa jël téléphone wo umu khairi jaay ko rewande gu mat seuk man ma ñaan umu ne ko tek ci tank dugg sax di jaxarlu mom ak li fi xew dama ci xawa am kersa soy ne ko rek maxu bobé metti motax waccul umu khairi c'est ma sœur je la connais hein mom amna grandeur bo xamni luma wax ba pare pare na ci surtout voilà legui yow xam nga sa rak mais man xamna samay jabar hein bis buñu yegge ne ma ngi fi si yow lañu jëkke doga ñew ci man xana yow ya leen kay wax non dama lay wax rek ginaaw jaay nga ma lamine bu neex dina wacc de mais buñu añe ba pare atay sax duñ ko fi xam yow dal xamal sa ñew mais bul xam kañ ngay yow bul xam sa dem mais man xamna samay dem waccel wa ñibi way waccel wa ñam xat yow xamna na ba ma sauver mukk buñu wax nga jaay tek man degal ko Madame, pour que ce soit bien, tu as changé? Oui, oui, moi. Tu as fait un peu de choses. Ah, tu as fait un peu de choses. Mais tu as fait un peu de choses. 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 Tu as fait un peu de choses.
ku ci dugg di nga dégg loolu fàtte. Déedéeg yow kay instant bii jour boobu da ngaa jëfuru carrément pako moo tax loo waxul ummi rek da nga koo fàtte. Sa est ce que tamit doo wàññi? Lan lay wàññi yow? Ummi mi ma war a wàññi bëggam góor bii. Mu topp pako nii rek pako pour man la. Man rek lay gis gisul keneen. Amul benn jigéen si kaw suuf bu muy xool ko dul man. En tout cas daal war ngeen arrêté seen affaire yi ñàkk classe yi vraiment. Ah yàlla leen ci leneen ngeen dimbali ñu si nag. Ci moom la des de na xoolu moom. Waaw ma. Xam nga l' autre jour maa ngi lay naan dinaa la expliqué. Bul ma reetaan nag dee. Ñu waxee rek ñu si dégg moom. Papa xam nga fan la ma yóbbu keroog. May nga la ma yóbbu. May nga lan? Chacha yow ñu yóbbu la may nga ak ni ma la xamee. Man mii Chacha may nga lañ ma yóbbu. Lu dëgg. Te may nga mi neex si man. Ah. Waaw. Taa apprécié. Réseau bu ma mos a dem rek may nga bee ko daal. Mbëggeel mën na lu ne. Non may nga bee saf may laajte livraison nag. Mbëggeel daal mën na lu ne. Ci. Albi Taye Bass la may yëpp. Man damaa ci wasu dafa leen ñëw ci. Yéen daal bu leen invité añ daal ngeen topp mbedd bi. Yéen la ngeen doon def heure bi. Ah sa waay. Xam nga man nag maa naa jël affaire bi. Da ngeen am melokaan. Man mënumaa comprendre ñu invité leen añ ngeen toog ba heure bi door a ñëw. Damaa nga doon yàq añ de. Attends ñu ngi si heure bi ba tey yow. Daw leen indoon ay kàddu. Seen parfum yi xaar yi ma jot nañ ko mu yàq. Kaddu de am de yaa tax. si na ko. Yàgg naa fi ñëw te jox ma ay kaddu de. Xale bi dafa non xale bi commencé na mbir. Non non jëpp na. non wàcc na. mais mënoo maa bàyyi. mu yan kaddu ngay indi. li ngeen gën a bëgg. muy. waaw man damaa leen xam ñu yàgg. waaw. ah. ah waaw. waaw. sama fuloor bi mooy dox. gis nga lii. ñu bi bari yaa moom bi. ba sëriñ a def lii. ah yéen a ko moom nag. merci beaucoup. am na nag mënumaa jënd par benn. loolu moo tax. yéen a ko moom. non da nga ko xam. dama bëgg ngeen di ci sangoo di xeeñ neex seen soxna yi di bëgg. oh kontaan nañ. loolu rek laa bëgg. kontaan nañ. léegi yow nag. sa rendez-vous bi. yaa ngi reetaan nii. booba laajul woon rek ma yow. rendez-vous bi daal monsieur Sow il est tellement romantique le gars. doxaan bi ma doxaan bi ma juddoo ba léegi kenn mosuma ko doxaan. je te jure non mënoo sa comprendre. léegi nag maa delloog ko nangu bi rek. fa laa nekk naan ko xam nga sama réponse da ngay xaar affaire jaay ko affaire jigéen daal t'as compris. yow yaa sof. ah lan la. yooyu dépassé nañ loolu de. niveau boobu nit ñi dépassé. lu bëgg kii doxaan ma tey ma toog foofu naan ko waaw mu yaakaar na ma koo baax de bu yaag. ma ne bu yéexee doxaan bi bu la yéexee doxaan nga dem doxaan ko. en tout cas il est romantique daal xam naa si dara. mi comment tu vas. Chacha. pour man sax dootoo ñëwati. ba yaa ñëw. dama xamul lu ma leen di def rek. sama parole jiitu na ma ba pare mais naruma woon ñëw. comme li naan Samba mooy bàcc. bingo binga. ah c'est ça. ah Sénégal loolu xeewi na fi de. lu fi xeeb. sonko mooy jomaay jomaay mooy sonko. waaw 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 loolu la ñu wax de. sonko sonko. mooy jomaay. ak jomaay. waa slogan boobu de moo fi xew actuellement nii. maam Diop. xanaa déggoo sonore bi yow tamit. bu jot. xale bi. waaw yéen a ngi ci jaan. man ñu sa sama lu bees. ça va je vais bien. ah. ça va là-bas. maam Diop. ça va. tu l'as nekk. maa ngi dépend du bas. ça va je vais bien. macha allah. waaye yow. ciao. tu vas bien. ci loo nekk. maa ngi nii rek. lu bees. yaa ngi ci jàmm. waaw. mais yow looy def nii. xeetu sañse yi mooy lan. waa alkaali. ma jox nga ko de. xoolal daal de. maa la wax lii. xoolal pilise bi. mais éléphant fo bi la. yaa ngi mel ne avion ponkol. avion aéroport yi ñebe wuñ ko de. kii boo ko ñu di changer. ma changer. ah non lu may changer. maa ko invité woon tey. mais fàtte woon naa ni. tey le jeudi. baal ma. xoolal da nga may gan bàyyi ma daw. bu ko defee suba ma ñëwaat ñu gën a am suñu temps. daw damoo fenn nga mel ni ku ñëw kër jàmbur fii sa kër la da ngay añ ba suur. naa attaay épi sax yow toogal. toogal. demal kii day yendu. bakk ak man. cim. safaa dama yaa ngi jaaw.
Mais yow daba chaf. Gis nga li nga sanc. Xam nga man lumay joy. Sa maget. Ndax li nga sanc ni manam ya nga melne Concorde avion bob. Du n'importe quel aéroport lay wacc. Ben yon rek fi mësa atterrir. Toj bâtiment yi yëngël étage yi. Ni fess xam nga dañu dans les normes. Avion yi 5 heures de vol lañ koy def Dakar Paris. 1h45 rek mu ag Paris. Ko ñu xam nga Concorde. Mais bu baax lo tax kërok du fi geej. Ben rek la. Te moy ki. Tam xalé ñeñu la. Xalé ñeñu du lek ak ay goor di jël kuddu. Déggal lo. Loxo lay jël. Gis na ki sama bop de. Hein? Gis na ki sama bop. Mo mo wax ci. Waay fi seen kër la. Lo leen fi deful rek. Ci yeen ba. Xam na na faté nga ciëm mi faté wul. Lay té do wal na. En plus, yow sa cousine bi do ko wo mu ñew tamit. Yag na de. Da fa yag, xale ma wo ko. Lani mom c'est trop parce que mon goudi dama wara dem soirée zombay. Li tambalé. Ni sonne. Allô mam Jo? Ma ñu di ñew, may ma rek patient wa tan tout rek ma ñu di ñew. Fam lu mu fété. Xara mo na lima fité, xara, xara mo wala. Tu as dit que tu as dit que Amina la la Amina sa so peko bi lum do dara dara hola yeen hola ummi da ngeen may jitu parce que sama mam dafa ñew ñewna tay suba ta tagumako il faut ma tagu xam nga dafa xawa bari histoire mom suma deme tagumako day nek fi di wax li xola jitu len ma man ma mam jor bu ñewé dina and ak mom def len non mo gën c'est mieux wala dafa jar ngay paniquer tamit non xam nga rek jitu len ma bu ko defé ngeen wotaleen ñu sax ticket bla façon man ma ngay gatt ci bi ma lay jitu ok tout à l'heure d'accord on arrive Chef, s'il te plaît, dinañ ñëw. Ma do la xane dama bi de, claw, dama rek xamna ni ma naw. Ta ko wone baye nga wo ma de.